Sincérité ak maandu ci wàllu gune moom nga ma xamal dignité gu ànd ak dal jamono june lañ ma sa doxal te di ko jëfe si sunu diggante ni may na ko di ma laaxu rafetul ma mel ni man dama def lu ma yëgul wi doxalin dama la ko xamewul gisoon naa ni man ak yow sunu amitié nit ñépp a ko na bi changement bu metti mbetteel gi nga ma ko wax mi ngi may sonal metti na ci man tax na ma ragal ni si naane ni may dopo di ma laa dama def lu ma yëg di doxalin dama la ko xamewul gisoon naa ni man ak yow sunu amitié nit ñépp a ko na bi changement bu metti mbetteel gi nga ma ko wax tax na ma ragal ni yow ñun ñaar ñoo màggandoo te dañu mas yëkkati di déggandoo bëggante lool ñoo raw ay turandoo ñaari fan yi ma jóg ñëw di reer si sa kër xàmmeetuma la di ma la nuyoo yow la fay ma bakkan rek ma xam ni seen taane mën na beneen ak tey bul dëpp di bette nara defante ba di ñàkkante bu la dalate nañu